Assalamualaikum Sénégal, salaamaaleykum àdduna man Momo Dieng seen doom seen chanteur maa ngi leen di souhaiter mes meilleurs vœux di ñaan yàlla at bu bees bi nga xamante ne dugg nañ ci mu nekk atum jàmm atum naataange yàlla defal ñu wërsëg bu yaatu bu saawan baawan bépp projet boo xamante ne yëkkati ni woon nañ ko rek ci 2019 bi sottiwul yàlla na ko yàlla sottal ci at bu bees bii nga xamante ne moom la ñu dugg muy 2020 mais ñaan jàmm ci Sénégal di ñaanal jàmm gouvernement bi président de la république ak képp koo xamante ne rek bëgg nga jàmm ci réew mi maa ngi lay ñaanal yàlla saxal ko fi ndax jàmm nag la fi maam yi ñaan te ñaan yooyu ñu ngi ñaan mu sax fi vraiment may souhaiter aussi suma fans yëpp fépp fu fans nekk ci Sénégal ak ci àdduna bi yëpp mes meilleurs vœux di ñaanal ñëpp jàmm fans yi maa ngi leen di ñaanal bu baax a baax vraiment 2019 nekkoon naat boo xamante ne jàppale ngeen ma bu baax support ngeen ma ci lépp lu ma dugg ngeen ànd ci man fexe ba ma song daan ko kon nag damay ñaan yàlla ni ngeen xamante ne àndoon ngeen ak man ci 2019 bi yàlla nañu àndee noonu ci at yi nga xamante ne mooy ñëw yëpp rawatina nag 2020 bi nga xamante ne ñu ngi ci ay projets yoo xamante ne yu am doole la ñu ngi leen di waajal yu am doole yoo xamante ne beneen affaire lay nekk yàlla sottal lépp yàlla na ma yàlla bàyyi ak yéen ndax man yéen laa am te yéen laa bëgg te yéen nit man ngeen bëgg man ngeen fonk kon nag Sénégal yàlla nañu yàlla jàppale defal ñu jàmm ju sax jaajëf